bumbu moleque, bumbu que es ella, bumbu moleque, bumbu que es ella, bumbu que es ella. Uau, eles vão ter, vende eles. Onde é que tá refletindo? Hã? Cadê o andel amuchi bi lañ def ci bir ha am ñem ñep la fa lañ jëm la tay kay bu suñu auto kay mu ñu ragal rek waye mom